dernier bu ko fexe ñu neef ndey mënu ci moom dara c'est pas les barabu sëjë yàgg Bougane ñeme naa ñëw fekk 42000 ci Facebook bi mu naan day live ayca waaw mënu ci moom kat la xool bàyyi ku ko lekk dee ku ko naan mandi ku ko rey génnum réew Abdou ko wër ci réew mi Abdou loo wax dégg ma loo ko wóoloo ci ëllëgu la waaye yow Abdou kii buru kii kan lay doon man ko buru doomu Xadi Ngom beeg Mouhamed Sonko kan lay doon ma ne boo leen xamee keneen ngeen wax ma buru doomu Xadi Ngom beeg Mouhamed Sonko bi kan lay doon tampat buru doomu Xadi Ngom beeg Mouhamed Sonko bi kor ana jamaka bi kor di kabe gi bàyyi Mouhamed Sonko bi l'enfant bien préparé wax ma ban politicien fa ñamee jaar ku fa jaaru ku ne fi daawul nañ la wala naan jur ñeen fukki guddi yi fal la day fekk yaa nga baax ya waaye sama gars yi oh te je suis très contente ma ne sama gars yi wax jur muy neex bu leen fàtte Seydina Ousmane Sonko mu sell mu woote le 19 fee ca arena nee na yéen askan gi la woo ma ne ko jàkkatu gerte jaaf bi si la maçon bi si la tôlier bi si la soudeur bi ci la menebar bi ci la boulanger bi ci la ma ne ñëpp na golo di bay baabu di dundee jeex na mais na la slogan olof Njaay le 19 incha allah ci kàttanu yàlla ak baaxam nee na yéen ñi di ministre yi yéen ñi di DG ak PC ci nga am ndongal tànk ci nguur gi nee na ku nekk ci yéen na wàcc 1 million boo leen amee lu ko ëpp nag moo ko gënal nee na ngeen andi na fekk nag muy seen travail le sueur de votre front muy li nga xamante ne ngeen koo fay muy li nga xamante ne mooy seen salaire ngeen génn ko ngeen andi nee na Sénégal lambda bi famille Doucouré bi sama zaar gi ak ñi nga xamante ne jàkkatu gerte caaf la jóg lii nee na ñun bu ñu ñëw nañu andiwaale 1000 francs bu ñu amee lu gën 1000 francs it bëgg na nee na waa extérieur yéen ñëpp ñu ngi leen di xaar nee na suba incha allah rabbi lii du Wave lii du Orange Money sera disponible partout nag dans le monde entier nee na ñu commencé nag dugal ci pourquoi pour que campagne bii nii mooy kenn génnewul ci xaalisu nguur mbaa génne ci xaalu nga dafa askan gi di génne di ko puukaree nee na désormais alalu nguur gii ak alalu réew mii ak alalu askan gi dañ koy defaat ci biir askan gi dañ koy delloowaat askan gi xool la askan gi gën a soxla ngi def ko ci waaye nee na désormais golo di bay baabu di dundee nga toog ci nguur rek di lekk di xool biir bu rëy lekk yu mel nii ñu ne deetawaay ngay jël caga ji di yóbbu leen jëlal leen business class ñu ne deetawaay business class moom jeex na nga jëlal leen 5 étoiles maa nga yóbbu leen Turquie maa nga yóbbu leen Sine ñuy monté ay ange ngay toppal di nappaaje jeggi mu sell mi nee na loolu jeex na fii ma ne désormais fii lu fi waay def rek si sa xaalis nga koy génne waaye alalu askan bi kenn dootu ko fogeeti xel mu sell mi toj na dëkk bi tey nee naa tey ku neloo tey complice nga waa ji laay déglu j'avais la chair de poule sama yaram a doon daw mu sell mi doomu Xadi Ngom beeg Mouhamed Sonko bi kor ana jamanta bi ak kor Xadi Kebe bi bàyyi Mouhamed Sonko bi l'enfant bien préparé par Dieu sponsorisé par le monde entier xam nga lu ma wax xanaa ko ku ne am na ci war moom géeju maa bu naan la du jeex xam nga lu ma wax waaw nu wax 19 incha allah ci kattanu yàlla ak mbaaxam sallallahu alayhi wa sallam ku Sénégal mën a nekk waaw ku bëgg sa réew foo mën a nekk bëgg sa réew soxali ko 19 woon na ñëpp ay ca arena incha allahu rabbi 15 heures dama fekk ñëpp 15 heures moom maa ko wax damay fen rek waxul heure maa wax 15 heures nag 15 heures dana fekk arena bu fees dell ku bëgg place bu baax na teel a dem maanaam dawul sama sandwich yóbbaale ak sama mi fra nee na désormais nekk ci Mbour naan ci Mbour laa nekk caisse noire am na ministère bi budget bi lii la ngay jël di rocci di dem di ko jëlee ay tiset ak kap di ko campagne nee na jeex na fi abana fiw nee na